أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا barke Borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci téede yi noo ngi ànd ak yéen ci jotaay bi di waajal gàmmu nag tey nu dikk ci diggante boo xam ne dañ ko jagleel melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xasiida ak jazbul qulub xam ngeen ni weer wi ñu nekk di weeru tedd di weeru gàmmu ngir guddi gi ci ne di guddi feeñu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam lu rëy ngëneel la waaye doonoon lu am wàccuwaay ci dunduk sëriñ bi mu doonoon lu mu bàyyi xel lool daan ko dund ak di ko dundal ak di ko santaane ci mboolem taalibe yi loolu nag tax na jotaay yu mel nii bokk ci ñuy gunge weer wi ak di ko màggale weer wi ak di ci fàttali ki nga xam ne moom la ñuy màggal ak feeñam muy ku tedd ki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tënk tuuti rek ci melokaanu jëmmam ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ne qasattu shukurallahi shukran mutayaban uxaati wa xayral xalqi bil xalqi wal xulqi dama jubloo sant yàlla cant gu teey waaye it di wàqante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàqante woo xam ne damay wax melokaanu rafet bi ko yàlla bindee waaye di waxit ci ay jikkoom mu indi lu yaatu ci ay tàggam mu wax ci ay jikkoom ci diggante bi ñu bëgg a dikk nag ci jazbul qulub muy diggante woo xam ne sëriñ bi da ko jagleel ab bindam ni ko yàlla bindee ci jekkaay ba ca rafet ga ca taaru ga ca mat ga moom sallallahu alayhi wa sallam li ko tàmbale ci yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalq faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi mu ne sunu borom yow mi nga xam yaama yenkeewal yaama defal tawfeex di jël ay xam-xam ak secret di mu ko dee yow sunu borom moom maa ngi ñaan nga dolli xéewal ak jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne yaa ko bind ba noppi def ko jëmm joo xam ne moo kawe mbindeef yépp ci jikko ju rafet ak ci melokaan wi nga xam ne moom nga ko bindee moom moo féete kaw ñëpp sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la tàmbalee wax ji mu tàmbali nag dugg ci melokaan woowu ni mu mel mu ne xadd kaana daa tawassuti bilqaddi jaali sututi walam yakun bilmufriti walam yakun bi aadami mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla bindee ku digg doomu la woon maanaam buñ ne ku digg doomu mooy koo xam ne du njoolut bañ naan ko njool ki nga xam buñ ko doon dàkkantal dañ naan diw tamu njool gàttut bañ ko dàkkantal ne diw tam gàtt waaye ku digg doomu la koo xam ne daal mënoo ne ku njool la mënoo ne ku gàtt la ci taxawaayam doon ku mat ay cër waaye it nekkutoon ku fëtëx maanaam koo xam ne daal xaw naa am yaram wala mu toll yor yenn poids yoo xam ne du neex a xool wala mu yor melokaan wala tolluwaay bu ko mën a diisal ba tee ko def li mu bëgg a def dëgg-dëgg doontoon ku toll noonu kon daal day mel ne nekkutoon ku rëy ci gàttal nekkutoon ku njool nekkutoon ku gàtt waaye nekkutoon ku rëy kulóoru yaram bi dafa nekk xonqaay bu rax weex raxut ñuulaay xonqaay bi dafa gën a màcc jëm ci blanc waaye màccu jëm ci noir loolu moo nekk loolu ci melokaanam la bokk sallallahu alayhi wa sallam walam yakum mutahama walam yakum mukalsama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami nekkutoon it ku ëpp koo xam ne ni mel daal daa ëpp ba jéggi dayo ba du neex a xool waaye nekkutoon it ku yor lex yu rëy waaye dafa neewoon ku yam xar kanam te rafet la ko
waaye nekkutoon koo xam ne dafa li ñuy wax góoxi lex nga xam nit koo xam boo ko xoolee lex yi day xaw a yaatu tuuti. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melutoon noonu. moom daal liñ la mën a wax mooy moo gën a kawe ci képp kuy askan ci sunu maam aadama rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe jëmm jooju. كان يطول كل من ماشاه في كل زمن وكان واسع العطن يضحك بالتبسم. dafa nekkoon jëmm joo xam ne dëgg la njoolut bañ naan ko njool la ndax dañoo wax dafa digg doomu waaye nag téewut loo njool boo àndeek moom di dox moo lay féete kaw moo lay sut. loolu kéemaan la ak jagle googu sunu borom defal maanaam noo mën a toll loo njool bu ngeen àndee di dox moom moo lay féete kaw waaye kenn mënut a ànd ak moom di dox ñu sentir que ne yow yaa sut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu doon ku yaatu dënn maanaam ku yaatu dënn mooy koo xam ne day fees dell ak tolérance mën a muñ xajoo lépp nag mën a maslaa ak ñëpp mën a def ak ñëpp du gis boppam du mer du jànnee du tabe mën a joxe baax lool ci wet yëpp. bu ñu moo tax léeg-léeg sax wolof buy tagg nit ñu ne diw di ko yaatu dënn la. yaatu dënn aw tagg la woo xam ne buñ ko xasee ba wax ci nit rek day mel ne boole na ay melokaan yu baree bari ci melokaan yu taaru yi. bu daan ree it muuñ la daan ree waaye du kekku li ñuy wax kekku mooy xàqataay wala reetaan gu am bruit loolu mooy kekku waaye dawul kekku. buy ree day muuñ ko rafet rek lay muuñ waaye du kekku. وهو جليل قلب بياضه مشرب بحمرة وأهدب وأنجل ذا رسم. jëmuloon ju màgg moom sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan doxalee mbir yi ak ni muy sensé mbir yi ak ni muy soppee mbir yi daal anam gu rafet ci la ko daan defee anam gu rafet ci la daan defee ay changement am ay coppiteem ak ñoom seen. waaye weexaayu yaramam mooy li ma waxoon léegi rek weexaayu yaram bi dafa rax ab xonkaay. waaye mu doon koo xam ne it mbari bët yi mooy li nga xam ne mooy couverture ci bët yi dafa guddoon. loolu dafa rafet day rafetal nit maanaam bët bi karaw yi nga xam ne mooy wàcc nii di muur bët bi mooy ci kaw ak suuf dafa nekkoon gudd tàlli nii nga doon luy rafetal jëmmam. waaye it bët bu yaatu la yor dafa nekkoon ku am bët. nga xam ne li ñu lay wax image yi ñu lay jox nii rek li ñu lay wax nii rek boo ko dee imaginer ci nit da nga yëg taar bi nga xam ne mi ngi ci jëmm jooju. daan doxin wu rafet du doxinu fërëxi comme ni ñenn ñi di doxee yëkkati poussière bi wala doxin woo xam ne ni day fitnawu waaye doxin wu rafet la daan dox. bët yi yaatu ba noppi mbari bët yi gudd. muy lu taaru macha allah sallallahu alayhi wa sallam. يفتر في أسنى ابتسام كالبرق أو حب الغمام وضحكه يجلو الظلام كسرج في ظلم. jëmm la joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam bu daa muuñ gu kawe lay muuñ maanaam muuñ gu rafet bu muuñee ne teqet ñii rek bañ a feeñ day mel ne ak melax moo ne ray takk day mel ak melax moo yëngu wala ngay sentir nees buy wàcc. gis nga bu seddee ba nees bi di wàcc noonu fépp yu ndawaan yooyu weex tal nees boobu ni muy weexee day mel ne sax yow lu mel noonu nga gis bu muuñee day mel lu mel noonu nga gis ngir rafetaayu muuñ gi. reetaan ji da daan dàq lëndëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ree rek day mel yaa ne woon tay ab làmp ci ak lëndëm day mel daa lëndëmoon ba ne crise kenn mënul gis nga taal ab làmp rek ñëpp gis. noonu la reetaanam daan mel day dàq lëndëm gi indi ak leer ba mel na làmp buñ taal ci biiru lëndëm. wa wajhuhu mudawwarun wa huwa xamiisun azharun wa huwa bahiyyun asmarun murattilu takallumi. jëmm la woon joo xam ne xar kanam gi dafa rafet lool ndax xar kanam ni ko yàlla bindee day mel na lu ron waaye texu koo ron lool loolu la ñuy wax kut mbalu ci wolof dafa kut mbalu maanaam xar kanam gi nekkut lu carré
waaye dafa mel ne lu xaw a rond muy xeetu bindin wu rafet ci ñi nga xam ne sax yàlla da leen ko jagleel dañuy dañuy yëg ci ñoom taar boo xam ne taaru nañ ko. biir bi dafa nekkoon lu woos, biir bu woos mooy du ku am biir waaye li ñuy wax ventre plat ni ko gone yi di waxee noonu la meloon nga xam ne nit ñi ci boppam dañuy sonn di def ay sport ngir am biir bu mel noonu. nit ñi dañuy def ay sport ba sonn ngir am biir bu mel moom yàlla da ko binde woon yorutoon biir bu rëy waaye biir bu dugg la yoroon, biir boo xam ne day rafet lool xaw a maaseeg dënd bi. doonoon jëmm ju rafet yaram wi rafet lool, yaram dana ko yaram wu liis, amul ay cicatrices, amul ay tilim amul lenn loo ci xool wala ay xeetu bouton bi picc wala yoo ci xool di ko kii, waaye yaram wu liis wu rafet la yoroon. doonoon jëmm ju taaru it, doon it koo xam ne bu daan wax day diibal wax ji day diib, maanaam ni ko daawul wax ju bar, wax ju diib la daan wax, daana wax it di ko baamu sallallahu alayhi wa sallam. كأن ماء الذهب في خده المهذب وكان سبط القصب عرنينه ذا شمم. ci rafetaayu lex ya day mel na daal yow yaa jëloon ndoxum wurus rek sotti ko ci lex yi ngir taaru lex yi, ni muy nes-nesee, ni mu liisee, ni mu leeree, day mel na daal yow yaa jëloon ndoxum wurus rek def ko ci lex yi ngir rafetaay ba moom jëmm ju sell jooju. doonoon nit koo xam ne cër yi ay cëram dafa mat, doon cër yu gudd, nekkutoon koo xam ne dafa manqué dara waaye ku mat sëkk la woon. nuuru bakkan buñ ko waxee mooy lii, am na ñoo xam ne nga gis seen bos day xaw a gudd nii, xaw a yëkkati ko tuuti, loolu day rafetal xar kanam. sallallahu alayhi wa sallam bosam noonu la meloon. bakkan bi nuuru, loolu arab yi sax dañ ci daan tagg nit, bu ko nit daan mel ci ñoom dañ ko koy taggee ndax day rafetal jëmmam. nuuru bakkan gi dafa yëkkati ko woon, niñ ko daan taggee ci arab yi bu mel noonu la yoroon sallallahu alayhi wa sallam. كامل أذن أدعج وأشنب مفلج وأشكل مبتهج والوجه ماحي الغمم. dafa nekkoon jëmm joo xam ne nopp yu mat sëkk la yoroon, dafa yoroon nopp yu mat sëkk, du nopp yu gudd nag bay ñaawal ni jëmm ji bindoo, waaye nopp yu mat la yoroon moom sallallahu alayhi wa sallam. dooroon it koo xam ne bëñ yi dafa mel ne dafa am ndox, maanaam bëñ yi dafa weex tàll ba noppi boo xoolee bëñ yi toujours day mel ne bëñ yi day mel dafa tooy saa su ne rek booy xool bëñ yi day mel ne lu tooy mu rafet noonu, comme ba noppi boole ca weex tàll. mu amoon aw sàkkaru yàlla ba noppi bët yi dafa amoon xonqaay bu rafet. xam nga nit léeg-léeg ay bëtam xonq ba noppi loolu xaw a ñaaw, waaye moom ay bëtam dafa amoon xonqaay bu rafet ba noppi ay bëtam li ci war a ñuul dafa ñuul kukk, ñuulaay bu rafet. xam nga bët dana am li ci war a ñuul, daa am partie bu ci war a ñuul. bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëtam partie bi ci war a ñuul la ñu wax dafa ñuulaay bu rafet ba noppi amaale xonqaay, maanaam xonqaayu bët bu rafet boo xam ne bokkut ak xonqaayu bët yi nga xam ne léeg-léeg day xaw a ñaawal nit ki. amoon sàkkalu yàlla boole ci muy bëñ yi, mu ne daal wal wajhu maa xel xomami, taara ba daal ca kanam xar kanam nga tax na boo ne ko jàkk rek day mel ne sa stress ak say njàq rek say tiis yëpp rek dafa wàcc ba jeex tàkk. noonu la meloon moom sallallahu alayhi wa sallam. وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل قط لم يرى ولن يرى في الشيم. mu ne daal ci gàttal mooy ki gën a mat ci nit ñi ci melokaan wi ko yàlla bindee ak ci jikko yàlla jox, moo ci gën a mat doomu aadama yépp. ku mel ne moom kenn mësu koo gis te duñ ko mësu gis mukk ci xeetu jikko ji nga xam ne moom la làmboo woon. mu daanale ko nag ne أحمدنا sunum ahmadu رحمتنا mooy sunu yërmande, حامدنا sunum xaamid نعمتنا mooy sunu xéewal, محمودنا sunu mahmud فرحتنا mooy sunu mbégte. والجود مزري الديام. dafa tabe xeetu tabe goo xam ne nii day gàcceel, day rusloo sax ndoxum waame mu bare muy taa. maanaam
ndox mu baree bari moo xam ne mën naa wàcc ci tool ñoral tool yi la muy créer foofu ci lu gànjaru maanaam ñoral mbay mooma am njariñ lool borom tool bi jariñoo ko nit ñi jariñoo ko moo xam gerte la wala dugub wala ay lijum wala lu mën a doon daal ndox moomu nga xam ne moo jaar foofu ba tool yooyu naat mu am njariñ lool njariñalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tabe moom rusloo na ndox mu bari moom nga xam ne mën naa indi njariñ lu yaatoo yaatu kon mbokk yi lii tënk bu gàtt la ci biir Jazbul Qulub Sëriñ Tuubaa doon ci leeral melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin